أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن يتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ومن يتوكل على الله فهو حسبه حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu mel ne dellusiwaat nañu ci seen émission ëttu xam-xam ngeen koy ànd ak seen mbokk Serigne Guédé Sylla ki nekk ci xarala gi di gisee ñu feggoo ak Serigne Babacar Sylla ñu war a waxtaane tey lenn ci ëttub xam-xam bi ñu fas yéene cee génn dara waxtaane ko. mu mel ne bokk na ci li ñu war a waxtaane mooy ñi nga xamante si nii yàlla dafa dogal ñu am wére di xel, am ñoo xamante si nii rab moo leen ko teg, ak ñi nga xam ne accident ci kurus wala ci mel na moom moo leen ko teg, ak ñi nga xam ne ak njabar moo leen ko teg, ak seen melokaan bi ñu nekk ci biti ji ànd ak Serigne Babacar. mu mel na tamit ñi ngi diglu mbokk yi ñi nga xamante si nii nañ ko daan defe rek ci wàllu gént gi. képp koo xam ne am na gént bu ñëwee insha allah bu duggee bu ñu déggante moom luñ ci xam rek ñu wax ko luñ ci xamul ñu bind ko gëstu ko insha allah buñ ñëwaatee firil ko ko. képp koo xam ne tamit bëgg naa dugg xam rawaanam wala saraxam bu duggee insha allahu taala danañ ko jox suñu tegtal suñu kéem kàttan insha allahu taala. kon foofu la ñuy tàmbalee di siyaar xalifa général kullu murid Serigne Mountakha Mbacké, di siyaar bu baax a baax xalifa Serigne Saliou Mbacké Serigne Cheikh Mbacké ak mbooleem dongay laxasaay yi dongay Xelkom yépp. di siyaar waa kër Serigne Fallou ak waa kër Serigne Mourou Moustapha ak waa kër Serigne Mourtada ak waa kër Serigne Abdou Khadir ak waa kër Serigne Abdoulaye. di siyaare waa Darou Salaam waa kër Maam Cheikh Ndege ak mbooleem njabootu Serigne Mourou Mamoun gi di ko teg ci loxo Serigne Djili Mbacke. di ñëw ba Toubaatoul di siyaare suñu waajur Serigne Mokhtar Sylla. di siyaare bu baax a baax mbooleem ñu nekk ci kër ga suñu markaan bi suñu markaan ji suñu wala suñu xarit. di siyaare bu baax a baax soxna lay ma nga xam ne moom ci kër ga bàyyi am Sylla ak Serif Xasan mi nga xam ne ñoo ànd. di siyaare bu baax a baax waa Toubaatoul waa kër Serigne Dox Bool ci turu Serigne Mamour ak mbooleem njaboot bi Serigne Sidi Mbacke ak mbooleem ay rakkam. di siyaare bu baax a baax waa Sylla wunte Sylla boobu. di siyaare Serigne Mad Sylla suñu xalifa. di siyaare bu baax a baax Serigne Moustapha Sylla porte-parole waa Sylla. di siyaare bu baax a baax waa kër Serigne Cheikh Dia ak mbooleem waa kër Serigne Bara ak mbooleem waa Sylla wunte gépp. di siyaare bu baax a baax Serigne Ngoné Sylla mi nga xamante si nii dafay topp jotaay bu baax a baax. li nga xamante si nii lépp da cee doon ay yàqu-yàqu ay rëq-rëq mu ngi ci jubanti dañu ci xelal dañu ci ñaar ñu ngi ko siyaare bu baax di ñaan yàlla mu guddal fanam bu baax a baax te wéral ay cëram. di siyaare bu baax Serigne Asseynou Sylla suñu xarit suñu wëllëre ak soxnaam soxna Ndeye Seye soxna Maam Jaara ak suñu yaay soxna Roq ak mboolem waa kër Serigne Mate gépp sëñ Xaadim Sylla ak Serigne Ahmadou Sylla ak sëñ Fall ak mboolem waa kër gi ñëpp. di siyaare bu baax a baax comme soxna yi di siyaare Serigne Cheikh Sylla ak di soxnaam Fatou Khary Sylla ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu. di siyaare Serigne Moustapha Sylla
ak Serigne Mamour Sylla comme Serigne Fallou ak mboolem ñi nga xamante si nii ñu ngi dégg suñu kàddu di siyaare bu baax a baax suñu waajur bu jigéen ak mboolem njaboot ñi nga fa nekk soxna Bali Sylla ak soxna Maam Ndié soxna Maam Fari Sylla ak sama soxna ak mboolem xale yi ñu ngi leen di ñaanal bu baax di siyaare Serigne Mamour Sylla Serigne Hassan Sylla ak Serigne Cheikh Anta kon Serigne Babacar moom lañ bokkal jotaay bi dañ koy bàyyi incha allah mu nuyoo waaye balaa boobu ñuy siyaare waa Xombal gépp maam Touba Faye ak mboolem waa kër maam Diouf Faye ak waa kër Baye Mor Faye mboolem njaboot bi ñëpp Serigne Khadim Faye ak Serigne Fall Faye soxna Kumba ak soxna Anta Fall ak mboolem ñi nga xam soxna jot bi ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu ñëpp Cheikh Abdou Faye ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak Cheikh Faye ñuy topp émission bi dañu ak Cheikh Oumar Gueye mi nga xam ne suñu jarbaat la suñu xarit la nekk ci dëkk bi di góorgóorlu yàlla na ko yàlla defal jàmm te yokk wërsëgam di siyaare bu baax a baax Serigne Modou Bab bi nga xam ne suñu wóllare la bu baax a baax moom Serigne Mabbe siyaare Serigne Diagne Sylla moom Serigne Mabbe suñu xaalis si Ahmed Serigne Fallou Serigne Abdou ñëpp ñu ngi leen di siyaare Serigne Moustapha Sylla Serigne Mamour Sylla fa di Sénégal bi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare soxna yi soxna Xayta Sylla suñu soxna yooyu soxna Xadi Ndaw Xadi Njaay soxna Dégé nekk noonu ñoo ngi siyaare bu baax suñu yaay Ndari Keng fa di Njéye moom kuy topp jotaay bi la ak soxna yaay Serigne Fall ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare mbokk yi kay Cheikh Dior Sall ñoom itam ñoo ngi teewlu bu baax a baax émission bi di siyaare bu baax suñu mbokk yi jarno yi nga xam ne daanaka saa yu nekk ñoo ngi woote ñoom itam te di am jafe-jafe ngeen dugg waaye ñoo ngi teewlu jotaay bi ñoo ngi siyaare bu baax a baax Cheikh Ibrahima moom fa di ndawunte sëñ Abdou Sylla sëñ Mamour Sylla sëñ Bakk Sylla mu sëñ Baara ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax moom itam moo ngi teewlu jotaay bi sëñ la di siyaare mboolem wàcc bi yëpp ak waa ci la boobu ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare sëñ Muxtaar Fall sëñ Xadim Ndaw sëñ Ibrahima Ndaw sëñ Cheikh Abdou Faye Baye Mata Faye ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare njabootu Baye bu Sey bu baax a baax a baax di siyaare waa kër Baye Sey bu Daba ñu mën a ñëw yàlla yàlla dafa leen taw fi barke sëñ Touba kon mu mel ne sëriñ ñoo ngi siyaare itam sëñ Touba Faye ak sëñ Hassan di siyaare bu baax taar si la suñu wërale ci Touba di siyaare sëñ Omar Kanji di siyaare suñu yaay ndey wax na suñu xaar mboolem ñi fa nekk ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bismillah jërëjëf Serigne Babacar ci nuyoo bu am solo boobu ak matala gi ñu dugg ci la ñu fàttewul ñëpp wala ñu suñu xel fàttewul ñëpp nga siyaare leen kon ci kàddu Serigne Babacar rek ku tudd rek ñu ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal di siyaare Serigne Bello Dem nga xam ne bëgg nañu bokk di tay la Serigne Babacar Sylla ak Serigne Fallou Sylla kon dañuy tàbbi ci liggéey bi mu mel na nag am nañ fi ay gént yoo xamante ni xaw naa takk lool ndax nit ñi woote nañ jox fi ay gént ci ginnaaw bi ak yeneen gént yoo xam ne tamit comme bindal nga ko incha allah taala dañu fàtte numéro bi rek ku bëgg a dugg mën naa woote ci 77 715 08 10 ci li ñu waxtaanee bu ci amee benn laaj rek incha allah taala mu laaj ko su ko fekk teewlu nga gént rek boo xamante ni da nga ci mën a ñëw incha allah ñu tàmbalee ci ko defee ñu dugg ci waxtaan bi incha allah. incha allah ñu ngi soxna Asfa sëñ Guédé kon mën ngeen ñoo topp ci 715 08 10 comme noonu ma ko waxee ci képp koo xam ne am nga gént wala nga aju ci ak leeral mu mel ne bokk na ci gént yi nga xam ne ñooñu daboon ci talaata ba ñu weesu day jot ñu agsi koo xam ne dafa gént mel na luy rawante aw fas maanaam ci yoon di rawante aw fas waaye mu mel ne moo jiitu fas wi ci gént gi kilifa la sëñ Guédé mu ne bi bi rawante ak fas wi dañ koo takk saget waaye moom dafa daw ba jiitu fas wi waaye nee na mi naan ko wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum ñu ngi koy wax loolu ne ko alxuraan rek moo tax naan ko alxuraan rek moo tax ma jiitu la waaye gis ma gaawaay nee na bi mu romboyee ci fas woowu yi itam mi ngi soobuwaat aw yoon waaye mi ngi dee ay oto yoo xam ne duñ ko yóbbaale ba oto bi ci mujj ak ponem moo koy dawal nee na waaye xelam njort na ci biir gént gi ne lii kat jinn la waaye bi mu dikkee ba agsi ci wetam rek daal di def sa dugg gént boobu mu mel ne bokk na ci yi nga xam ne ñoom lañ noté woon boo ci agsee yeneen di ñëw incha allah am jërëjëf sëñ Babacar laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal aliimul hakiim jërëjëf waa gént di rawante course moo xam
lu mu mën a doon fekkee nit ki dafa gént di rawante raw loolu moom daraja la ju kawe yokkute la tamit nit ki ci la muy def fekkee dafa gént di rawante ak lu mu mën a rawanteel moo xam fas la moo xam lu mu mën a doon waaye bu géntee raw ko rek loolu ak yokkute la ci gént di rawante surtout nag fekkee borom kilifa noonu nga ko waxee ne kilifa la beneen ba ca des gént gis koo xamante si nii dafa dugg ci oto waaye xaw nga koo bàyyi xel ci ragal wala bokk leen melokaan léeg-léeg mu taxaw taxawaayu rawaan ci ni nga waxee ne jëmm gi noonu la mel dafay taxaw taxawaayu rawaan wala taxawaayu rek wala taxawaayu junne fekkee ne kilifa la mën naa taxaw taxawaayu rawaan ci moom ndax xam naa ne jëmbul kon gëntukat la wala kuy yëngatu ci yu mel noonu fa tabarakallah fekkee am na benn gént rek incha allah ñu ak incha allah. di siyaare mbokk moom bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko sutura ak xewal. amiin mbàkk sëñ bi waaw tabaarkalla mu mel ne leer na lool ci firi bi sëriñ Gueye kon mën ngeen ñoo topp ci 77 715 08 10 képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ak ñun jotaay bi rek mën nga ñoo topp ci numéro boobu de muy 715 08 10 77 715 08 10. kon dañuy ñëw ci beneen mbokk moo xam ne léegi lañu dab moom mu ne dafa gént ñu bind ci alxuraan ci kaw asmaan bi ñu bind ci alxuraan moom jigéen la mu bind ci alxuraan waaye mi ngi woote ne nañ ko séntu ndax moom mënut a lire alxuraan waaye nee na moo nañ ko bind waaye nee na li mu ci jàpp daal mooy ki mu ko waxoon ne ko nañ ko xool dana ko léegi ci si boo am maykat la nekk loolu rek la ci jàpp. jërëjëf laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. jërëjëf suñu Babacar laaj boobu am na solo lool gént yu lu mel ne weer wala jant wala asamaan lu bind ci ay baat nit ki nag bu xamoon baat yooyu noonu ci lay gën a yomba firi waaye boo géntee loo xam ne daf laa tiim nga gis ñu bind ci am bind loolu ab xibaar lay tegtale fekkoon nag xam nga lañ ci bind xibaar na mën naa doon xibaar bu neex wala xibaar bu naqari waaye xalaa kulli xaal loolu la muy tegtale rek mooy ab xibaar bu jëm si ci moom ci ki ko gis loolu lay tegtale ci moom fa tabarakallah jërëjëf suñu Babacar ci laaj bu am solo loolu. yaa koy jërëjëf suñu njëriñ ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci 77 715 08 10 di xam ne ni itam li waral émission bi ci wet gi ñu war a wax bokk na ci yi dal doomu aadama lu mel ne ki wéré di xel ak sabab yi nga xam ne moo koy andi bokk na ci li tax ñu war a amal jataay bi waaye ñoo leen teewlu itam ci ku am gént koo xam ne bu ko lënt la wala lu aju ci lu demee noonu bu mel ne mbokk mi itam nee na dafa gént di xeex waaye ki muy xeexal te am na mbokk mu bëgg a bokk ci émission bi jël ko suñu Babacar bismillah ñoo ko mu wàññi rajo waaleykum salaam ku baax ki wàññi rajo bi ñoo ngi lay dégg si yàlla bu baax na ngeen def alhamdulilah ñu ngi sant bu baax waaw bismillah danga gént yëngu wàcc sa kaw waaw insha allah waaw danga gént yëngu wàcc sa kaw waaye yëngu gi gisoo melax gisoo dara yëngu gi rek moo wàcc sa kaw ok tabarkalla jërëjëf mbokk moomu ci laajam bu am solo boobu incha allah danañ ci dëkk suñu Babacar mën ngaa continuer ci li nga doon leeral. waaw mu mel ne dafa gént di xeex ak lu mel ne ki mu jëm waaye nee na kat bi muy xeex moom dañ koo bañ nemmeeku na ci yi ko door ci arawaan yi bokk na ci lu mel ne kuddu cëriwaar lu mel ne kuddu cëriwaar moom la ko door mais wujj wi moo ko bañ ci xeex bi jërëjëf waa gént di xeex de moom baaxul léeg-léeg mën naa doon ay pexe kon nag nit ki fekkee dafa gént di xeex kon mi ngi ci ay pexe kon buñ ko gañee rek fan yooyu mën naa am gàllankoor boo xamante si nii mën na ko sonal ci kenn nañ ko gañee rek fekkee dañ ko gañee ba toroxoo ko moom loolu gën kon kooku na sàkk sarax lu mu mën rek lu mu sarax rek musul ci yàlla mën na ko musal ci musul moom nga xam ne ni mu ngi jëm ci kaw incha allah. waaw mën ngeen ñoo topp ci 77 715 08 10 mu mel ne mbokk moom génn sànq daf ne dafa gént yëngu daanu ci kawam. am na mbokk mu bëgg a dugg. bismillah. bismillah. allo. ne na génn na jërëjëf mel na mbokk moom génn na kon suñu Babacar mbokk mi ne dafa gént
dafa gént yëngu wàcc ci kawam waaye yëngu boobu de gisul melax gisul daal dafa gis ne jëmm rek moo wàcc ci kawam. waaw jërëjëf laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. léeg-léeg nag dafa am ñoo xamante ni ni ñu koy faral di waxee buñ gént dañuy gis am ñoo xam ne luñ gént dafay safaanoo waaye nit ki bu géntee loo xamante ni amul fii ci àdduna lu jógee ci asamaan ñëw ba agsi ci kawam dal ci kawam dañ ne fekkee sax dafa wàcc ci ab barab maanaam ci ab dëkk wala ab réew wàcc bu leer loolu fekkee ci gént la mën naa tegtale balaa feebar boo xam ne ñu ngi jëm si ci ki nga xam ne ci la mu gént gi wàcc ci kawam. fekkee nag ci gént gi bi mu wàccee ci kawam wàcc na ci kawam waaye loruwul mën naa doon tamit coow loo xam ne dana ñëw sonal ko waaye dana ci mucc fekkee nag bi mu dalee ci kawam da koo gaañ kon kooku noonu nga sàkk sarax bu baax a baax te mu def istixfaar comme lu mu man ndax loolu mën naa doon natt mën naa doon comme bugal ndax yàlla yu bëree bëri ci xeet yi am na ñoo xam ne nii moo tax damay faral di wax ne nit ñi bu ñuy ñaan taw nañ ñaan ndoxum jàmm ndax wa amtarna alayhim mataran yàlla wa amtarna alayhim hijaaratan min sijjiil yàlla taw na ndox taw na ay doj. léegi nit na bu génnee lu mel ne ay doj wala yëngu dara ci kawam mën naa doon comme balaa mën naa doon am natt mën naa doon am bugal mën naa doon tamit comme feebar bu ñëw yàlla nañ ci yàlla musal te musal ko te yàlla defal ko sutura bu baax a baax bu ko mënee mu sàkk sarax am na mbokk mu bëgg a bokk ci liggéey bi si Babacar dégg bisimilah. bisimilah. salaamaaleykum. waaw kay yokkal kàddu gi soxna si na nga def. tubaarkàlla bàyyi yéen a ngi jàmm. alhamdulilah foo ñuy wooyee ak tur bi. Touba FM. tubaarkàlla na ngeen def rek. waaw. ay liir dama la xale. da ngay gént di nampal liir lu bare bare. sa doom lay doon wala doomi jàmbur lay doon. ki nga mujjee gént sa doom la. yokkal kàddu gi boobu soxna si. beneen gént bu mujj gi bantu ko. laax. laax. di ko sa. kay jërëjëf soxna si ñu ngi woowee foofu ci Réfane. jërëjëf taw fa tay si. jërëjëf ñu ngi siyaare bu baax a baax waa Réfane di siyaare bu baax a baax sëñ Modou Diouf ak sëñ Xarit bi ca Dakar ñoom dañuy topp émission bi bu baax a baax ñoom ci internet bi ci lañ koy toppee. leen di siyaare bu baax di ñaanal xéewal ak sutura bu baax a baax walla defal nañ ko. mu mel ne mbokk mi mooy dafay gént lu bari di nampal di am ay xale di nampal gone. waaw kay jërëjëf fekkee nag ko toll ci nampal la moom loolu mën na doon géwantu mooy liñ doon wax ne géwantu ak jineer. fekkee dafa toll fekkee nag ku weesu am doom la. wala ku mateegul am doom mooy koo xam ne tàmmeegul gis ay kàntam ay regalam. muy gént nampal loolu danañ ci ñëw fekkee nag ku ko weesu la koo xam ne tamit ay regalam arrêté na dem na ba gis ay regalam mu gént nàmpal lu ci nekk ab tekk la mooy tamit dafa gént laax. togg laax di saraxe laax ay xale. loolu moom ab sarax rek lay tegtal ndax loo gént ci loo tëdd gis ko rek ci gént ci aw ñam léeg-léeg dañ lay wax ni togg aw ñam comme joxe ko boo ko mënee. waaye nag xalaa kulli xaal gént di nàmpal fekkee ki nga nàmpal du sa doom te weesu nga am doom wala nga tegu am doom kooku noonu alal bi génn ci moom la yoo xamante si nii bu ñëwaat ci kii nàmpal. fekkee nag ku toll ci am doom la nga xam ne bàyyiwut am doom bu génnee di nàmpal moom loolu wërsëg la boo xamante si nii ak njabootam mën nañ ko koo jariñ wala moom mën na leen koo jariñ wërsëg lay tegtale ci ki nga xam ne nii moo génn di nàmpal xalaa kulli xaal jërëjëf sëñ Babacar ci laaj bu am solo boobu. macha allah jërëjëf. am na mbokk mu bëgg a bokk ci liggéey bi jël bisimilah. bisimilah. waaleykum salaam. salaamaaleykum. waaw sëñ Babacar. bisimilah waaw man la waaw bisimilah. allo waaw.
bismillah ñu ngi delloo siyaar bu baax alhamdulilah koo kan la ok jërëjëf koo kan la mbokk mi kan la ci la mu lay wootee. ndeysaan jërëjëf sëñ bi daal mel ne kàddu gi daa xaw a kàddu gi dafa xaw a suba tuuti génn ganaana. jërëjëf xam naa ci jaxate la sant waaye xam naa wala. loolu sant ko mooy tabarkàlla jërëjëf sëñ bi jërëjëf ñoo ngi ciy ñëw incha allah. jërëjëf mbokk mi ak mbokk yi nga xam ne ni dugg nañ te ànd ak ñun liggéey bi ñu ngi rafetlu bu baax a baax seenu teewlu ndax seenu teewlu moo tax ñu mën a dugg ñu leen di ñaan ngeen continuer di ànd ak ñun liggéey bi ñu ànd ko ak yéen incha allahu taala képp koo xam ne am na gént rek wala am na laaj bu mu bëgg a laaj ci li ñuy waxtaan bu duggee incha allah bu ko waxee rek incha allah ñu taxaw ci. jërëjëf sëñ bi mu mel ne am na ay gént yoo xam ne itam bokk na ci waroon a leeral ci tàmbali bi te jotuñ ko agsi mooy genn kilifa nee dafa gént mu mel ne genn kilifa nee dafa gént woy juróom bindal ko ci loxo ay alquran waaye nee na fàttewul aaya bi illa waariduha kaana ala rabbika hatman boobu nee na waaye bi muy ba ni muy yowwa rek fàttewul aaya boobu de muy wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. jërëjëf waa alxuraan de moom képp koo xam ne dafa gént kilifa bind ko ci loxoom wala mu jox ko noonu ab soññ la ndax kilifa yi nga xamante si nii fekkee kilifa guy dund la wala ab soññ la ci moom léegi comme ak digal la ci moom ngir mu orienté wu ci yoon boo xam ne nii yoon jub la wala mu sàmmloo ko ndono loo xam ne nii ndonom la fekkee ku fi nekkul nag loo gént mu wax la ko rek lam la wax rek la nga xamante si nii moom la orienté rek loolu mooy orientation bi ndax nit yàlla yi dañ ñëwee ba gisatuñ leen ñu bëri ci la seen i jëf comme di feeñ ndax nit ki bu jaamoo yàlla ba yàlla dogal mu wàcc ab liggéey dafa noppalu ji rek nit ku baax moom boo demee ba gisatoo ko sa xel mën naa dal ne dafa dem noppalu ji kon loo gént nag mooy envoyé ay message di wax ak yow loolu ab soññe la ngir gën a farlu fekkee ku nekk ci la war a nekk la ak cant la ci moom ci mu gën a farlu ci li nga xamante ne nii moom lañ ko wax ala kulli xaal. jërëjëf sëñ bi. boo amee loo ci dolli rek incha allah ci li mu gën a def mbokk yi. dem na léeg-léeg wax ji dafay xaw fasu. boo dee xool ni nga ko waxee noonu rek daanaka mooy ci siraat lay wax. ci siraat lay wax ay boobu sëñ Bara Sylla yàlla ko yàlla dolli yow ndax daan wax daan ne ay boobu. am na mbokk mu. bismillah dafa génn. waaleykum salaam sëñ bi na ngeen def. waaw kay wàññi rajo bi tuuti bopp ñu wax waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw ñoo ngi saar baax na ngeen def. am mbët dafa gént di fee ak ànd ak bët wér dox allo bismillah mbokk mi jërëjëf dangay gént maanaam di fee ak mbët ànd ak mbët ci biir ndox mi di fee dangay gént ànd ak mbët di fee ak moom ci biir ndox mi waaw kay incha allah ñoo ngi ñëw léegi ci gént boobu incha allah man ngeen ñoo jokkoo ci 77 715 08 10 kon mbokk mi mu sëriñ jërëjëf ci géntam incha allah am na mbokk mi fi woote léegi mu wax ne dafa gént day gént di gis pour lu bëree bëri loolu de moom lu am solo lu baax la léeg-léeg nag comme ni ñu ko waxee woon léegi meññet dafay tegtale sarax léeg-léeg waaye léeg-léeg mu tegtale tamit dund gu neex ndax boo xoolee suñu Babacar àjjana la ñu wax lépp rek ak dund la li mu wuteeg dundu àddina bi nii bëri na sax waaye mën nañ koo def ci nit ki bu amee xaalis ba war a dund gu neex suñu borom mën na koo natt ci njabootam comme innamaa amwaalukum wa awlaadukum bu ama jot di sonn xelam sonn ba du mën a noosat fekkee tamit nit ki dafa am alal borom teg ko feebar yoo xamante ni mu waroon dund day manqué àjjana loolu dafa amul
kon nag di gént lu mel ni ay meññet bu nekk mu bëri loolu mën naa tegtale dund boo xam ne nii xayaatan tayyiba lay doon ndax boo sukkandikoo ci ba faaki xadim mi maa yataxayyaruun wala xam ne tayri mi maa yasaruun wa hurul hiin kamsaalil maknuun isaa bimaa kaanu ya'maluun loolu ak pay la nit ki nag fekkee dafay gént loolu lu bëri bëri xelam mën naa dal waaye tamit mën naa am léeg-léeg mu doon sarax boo xam ne ni bu ñu koy wan la fekkee kuy durus la wala muy wérdu wala mu doon borom ànd na mën naa am mu doon sarax bi ñu koy dëgtal na ca sàkk sarax waaye mu cee lekkaale xam naa ne ak kañi la wala ak turé jërëjëf am na mbokk mu bëgg a bokk ci liggéey bi sax incha allah bismillah waaleykum salaam soxna si na nga def bismillah salaam allo waaw soxna si na nga def allo waaw mel ne génn jërëjëf mel ne mbokk moom ndeysaan moo mel ne ki génn fir wi moom boo dee xool masalul jannati lati wa'ada anhaaru min maa'in ghayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaaru min khamrin lazzatin lish-shaaribiin wa anhaaru min 'asalin musaffaa mu mel ne àjjana moom daanaka ci yëpp lu ëpp ay jéem firi moom bokk nañ ko baamu na ko ay yoon moog saw kii kon ndeysaan mbokk moom mi nga xam ne dafa géntoon mooy aaya boobu de wa in minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyyaa sëriñ ñu ngi ko waxee rek day mel ne day yemoo xam aaya bi day mel ne loolu sax ci lay wax muy siraat ñoo ngi ciy siyaare bu baax a baax suñu waajur ba sëriñ Bara Sylla am na mbokk mu bëgg a bokk bismillah mel na ne génn na jërëjëf mbokk mi dugg léegi laaj gént mu ne dafa gént nekk ci ndox waaye moom mbët bi ñoo andi féendoo am na mbokk mu bëgg a bokk ci liggéey bi mel na mbokk mi génn na waaw mu mel ne dafa gént di fay ci ndox waaye mbët laa nga di fay daal moom mbët bi ñoo andi fay waaye gént ndox de moom fekkee loolu woo ci ndox ma wërsëg lay tegtal wala wér-gu-yaram si xatu bari comme wér-gu-yaram wala wërsëg waaye daal lor ci ndox ma day doon koo xam ne nii wërsëgam dara dana ko ci lor su wërsëg lor la mooy ngay wërsëg boo xam ne mën nga caa faju wala mën nga caa dem ci comme police wala mën nga caa am jafe-jafe waaye fekkee da nga gént mel ni koy fawak moom rek ànd ak moom ci ndox di sangu loolu day tegtale comme rawaan wala àndandoo comme day doon nit koo xam ne borom rab la comme rabam da koy wan mi ngi rab yoo xam ne si nii comme soriwuñ ko bu lay jëm si ñoom moom mën nañ koo amal intérêt waaye fekkee dañ ko woon jéem a xeex ak moom ak di ko lor kon na moytu te sàkk sarax te rab boo xam ne bu ko digale du ko yàqal ala kulli xaal kon ñu delloo kàddu gi rek incha allahu taala jërëjëf sëñ jëlee ci leer yu am solo yooyu am na mbokk mu bëgg a dugg bokk ci liggéey bi bismillah allo waaw soxna si na nga def allo mbokk mi ñu mel ni mbokk xaw na jafe-jafe am na ñu ngi sax ñu woote ci suñu téléphone mbokk yi am nañu nekk ci internet bi tamit mel ne Serigne Khadim Touré kuy topp jotaay bi la di ko teewlu ci Ndakaaru moom di ko bëgg dugg bismillah am na mbokk mu bëgg a bokk bismillah waaleykum salaam wa rahmatullah waaw ñu ngi dellu si àll baax mbokk mi na ngeen def jërëjëf bu baax boobu waaw ok bismillah Mariam ndeysaan si àll baax sëñ Issa Dieng jël ko réew waaw sama juru boobu waaw kala ndeysaan sa wajur woo mi ngi dund waaye man sa wajur waaye mi ngi dund alhamdulilah yal na yàlla dugal aw fanam te wéral ko dafa gën mu lay soññi daal ci jox waaw incha allah nañ ci ñëw léegi bu soobee yàlla jërëjëf mu ngi wootee foofu ci Mbargane am na mbokk bëgg a dugg ci liggéey bi jël incha allah ñu mel na mbokk moom comme génn na mbokk yi ñu ngi woote ci téléphone bi waaye képp xam ne mi ngi teewlu rajo bi rek suñu numéro bopp yi
nga xam ne war nañ ko di bëgg bokk ci émission bi mënuñ cee jaare nañ jaare ci numéro bi ñu joxe incha allah am na mbokk mu dund bismillah allo waaw salaamaaleykum waaw ñu ngi sant bu baax waaw mbokk mi ñu ngi siyaare ba waaw bismillah ñu ngi siyaare ba allo waaw da ngay wàññi rajo bi tuuti mbokk mi ñu ngi sant bu baax alhamdulilah waaw bismillah da nga wàññi rajo bi tuuti rek bu ñëw rek mu ne daf ko koo gi waaw incha allah ñu ngi ñëw bu soobee yàlla jërëjëf mbokk jërëjëf mbokk moom noonu jërëjëf mu mel ne ci 77 715 08 10 man ne mbokk mi di ñu woowee fu ñu ci Mbarjaay ñoo ngi saara bu baax mbokk mi Mbarjaay yëpp waaw man ne ñoo ngi saara mbokk mi Mbarjaay yëpp mu ne dafa gént woy juróom bu góor di ko soññ mu mel ne daf koy soññ daal ne ko yow doo ma jox xaalis bu bari daal wëccal rek nga may jox waaye nee na woy juróom boobu yi mi ngi dund jërëjëf loolu de ab soñño la boo xamante ne nii ci joxe rek la ko doon xeer ndax suñu borom yi nga xam ne di ko ñor ci ak jaamu ba mu ne allazina yu'minuna bil xaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna lañ lekk wa ma anfaqtum tamit min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin kon joxe taxut a ñàkk kon masalul lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanaabil kon joxe lu am solo la te tamit nit ki buy joxe mu joxe li nga xamante ne nii lu am njëriñ la lu mu bëgg comme ni ñu Alxuraan wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu wa maa tunfiqu min shay'in kon joxe lu am solo la kon loolu ab soññ la boo xamante ne nii rek comme waajuram da koo yéen a jàmm donte dem mën naa am noonu la noonu ma ko waxee waajuram waxee noonu la demee ay fekkee demul noonu tamit kon xalaa kulli xaal soññ la waaye ñu ngi siyaar bu baax a baax mbokk yi nga xam ne si nii ñu ngi topp ci internet bi Serigne Khadim Touré ca Dakar am mbokk mu dugg Serigne Fallou Silla bismillah ak Serigne Cheikh Fall Silla Ndoukoumane allo soxna si na nga def allo soxna si na nga def ñu ne mbokk mi génnaan na ne déggante bi dafa neexul waaye léeg-léeg nag mbokk yi nga xamante ne dañuy woote léeg-léeg ci téléphone bi dañuy woote ci numéro bi émission bi doonul ne moom ne dana leen moo leen intéressé dañuy woote wax dañu dañ nekk ci rajo bi nee na waaye ci biir police bi bu ñu fay jooy jooy nekk gannaaw loolu nag ñoo wax na ko tuuma nit ñi tuuma loolu nekkul yow jërëjëf sëñ Babacar tuuma moom yàgg na ci lislaam waaye na sëñ Moussa ko waxoon ne nattu jullit day yokk ay maqaam kon nit ki bu géntee ñu tuumaal ko loolu mën naa doon daraja juy yokk ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu nekk tuumaal nañ ko wax lamma sami'u sikra wa yaquluna la majnun lu nekk wax nañ ko kaahinun qalilan ci nekk rek wax nañ ko ko ngir wàññi ko ci woote gi mu woote nit ki nag fekkee dafa génte ñu tuumaal ko ba yóbbu ko police gën tëj kaso moom comme baaxul nit ki ñu ko def mën naa am jafe-jafe ci wàllu wërsëgam wala mu am jafe-jafe ci comme wàllu yaramam wala ku ko jege am jafe-jafe ci wàllu wërsëg wala ku ko jege am jafe-jafe ci wàllu yaramam waaye gént di jooy moom fekkee jooy doonul jooy yoo xamante si nii jooyu xalamu la ak di yuuxu ba nit ñi doo dégg moom loolu moom mbégte la ndax jooy ni ñu ko Alxuraan nit wax ne falyadhaku qaliilan wal yabku kasiiran nit ki nag fekkee dafa gént di jooy ci loo xam ne lu neex yàlla loolu martaba la kawe kawe ko moom ak ragal yàlla dañ koy tekkee ndax Alxuraan mi ngi ñuy nettali nen wa inna minha lamaa yashaqqaqu fa yaxruju minhu maa wa inna minha lamaa yanzilu min xashyatillah kon loolu noonu ak ragal yàlla lay tekkale waaye génn dëgg la kat moom alaa kulli xaal baaxul suñu Babacar jërëjëf mu mel ne mbokk mooy génn sànq moom dafa gént neen day faral di gént lu bari bari dugg ci kàmm gént dugg ci kàmm moom baaxut
ndax dañ ne gént di yéeg mooy safaanu gént di dugg ci kàmb nit ki bu géntee di yéeg doonte benn tànkam la yëkkati ci lu mu ko teg rek loolu yokkute la fekkee ci kuy jàngale fekkee ci kuy jàngale la yokkute la fekkee nag nit ki dafa gént dugg ci kàmb nit ko noonu mën naa am ñi ngi koy pexeel wala mi ngi ci ay jafe-jafe ci wàllu liggéeyam wala ci wàllu yaramam léegi nag fekkee dafa gént di dugg ci kàmb di ci dugal boppam kon kooku noonu war naa def ab taxaw seetlu ci li mu nekk donte am njaay la wala am jàngale wala am njàng wala lu mu mën doon rek loolu mën na jaa am jafe-jafe laa kulli xaal waaye yàlla na ko ci yàlla comme musal mu bañ a doon jafe-jafe te lu nekk rek sarax mën na ko kon ku gént lu mu ragal mën naa sàkk sarax ñaan yàlla mu musal ko ji kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci internet bi maam yaayam soxna maam Ndié Sylla mi ngi ànd ak ñun liggéey bi macha allah mboolem waa Darou Salaam yi nga xamante ni ñu ngi ca kër gi ñu ngi leen di beral ak nuyoo soxna Bali Sylla maam Boussa ak suñu soxna ak soxna maam Xari Sylla suñu xulawaale soxna maam Ami Sylla ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi topp comme émission bi siyaare bu baax a baax suñu Amar Kane ñu bëgg ceeb tubaab yi suñu nga xam bisimilah bisimilah mën nga def waaye yokkal kàddu gi la kàddu gi dafa suuf yéen nga woote woon téléphone kay bisimilah yokkal kàddu gi tuuti waaw kàddu gi ñu wax léegi waaw yokkal baa mu waatal gént gi day mel ne dafa lëndam tuuti rek waaw da ngay gént di sëy daal fi mu lay jox waaw waaw incha allah ñu ngi leen di gént soxna jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñi topp ci liggéey bi ñu ngi seer bu baax a baax ak ndaw sufoor ak mboolem sufoor yi nekk diggante Touba ak Xombal seer bu baax suñu Modou Babou suñu wóllare seer bu baax a baax comme Serigne Mbaye Lo ak Serigne Moustapha Sarr Serigne Amadou Dieye mel na ne mi ngi ci internet bi ñu topp comme liggéey bi ak Serigne Xaalim Touré si nga Abdou Mbacke ñu ngi leen di seer bu baax a baax ak ñi nga xam ne bëgg nañu dugg Al Mokhtar di seer bu baax a baax Serigne Ndifal suñu wóllare rakkam soxna Maam Xadi ak soxna su mag si ñu ngi koy seer bu baax a baax a baax di seere Oustaz Imam Abdou Khadir Diong ñi nga xam ne mooy kilifa rajo bi ak suñu àlliw ñi nga xamante ni moom it bokk na ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ak suñu technicien bi mu mel ne bokk na sax ci lañ bëggoon waxtaane ñi nga xam ne ni yàlla dana natt ñu am wér xel ñoo xamante si nii arab moo leen ko teg waaye am ñoo xam ne nii ak njabar moo leen ko teg waaye am ñoo xam ne accident course moo leen ko teg damay faral di wax ne accident bi ci tëli yi bi ci course yi moom moo ko ëpp ndax nit képp koo xam ne nii dugg nga ci mbir moo xam ne ci ñàkk xam nga ko teg rek accident yooyu mën naa am muy dawal te amoo permis wala dawal te maîtrise woo comme conduire bi kon kooku noonu mën naa am na mbokk mu bëgg a bokk ci liggéey bi ñu ne génn na wala waa dugg na bismillah waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay seer bu baax jaajëf jërëjëf bismillah bismillah waaw benn xale bi jigéen booy bëgg waaye wax boo ko dem waaye dañ ko ragal tabarkalla xale bu jigéen booy bëgg waaye wax boo ko dara waaye génn di jàpp ndox tabarkalla incha allah ñu ngi ñëw ci génn boobu mu mel ne mbokk mi génn sànq li ñu woowee fali ca reefan mooy dafay gént di say lu bari day daf koy dikkee koo xam ne kon mu rus lay woon jërëjëf comme nit ki moom buy gént di jaxasoo rek jaxasoo koo xam ne xamu ko
jaxasoo koo xam ne borom gërëm la rab lay tegtale fekkee day gént tamit di jaxasoo koo xam ne comme xamu ko moom day tegtale ne kooku moom am rab waa rawaan boo xam ne da koy yàqal mu mel ne bu ñu xoolee internet bi Cheikh Fall Sylla ginnaaw bu mu nuyoo siyaar mooy laaj gént faatu wala géntal ko nit mu faatu comme siiw na ne comme gudd fan la waaye doonul ne gént yëpp gént nit ki faatu comme gudd fan la nit ki léeg-léeg fekkee dafa gént faatu même suur moom loolu mën naa doon activité yu xaw a wàññeeku comme ñu dagg nit ki bu géntee faatu ñu suur ko loolu mën naa doon comme kaso wala mu doon ay jafe-jafe wala mu doon koo xam ne dañ koo njëbal ba jekk ko ñu ngi siyaar bu baax Serigne Khadim moom it ñu ngi ci topp émission bi ca Ndakaaru ñaan yàlla defal ko sutura bu baax a baax di siyaar Serigne Ibrahima Sylla moom mi ngi topp émission bi ak Al Mokhtar ñu ngi siyaar bu baax a baax Mamour Diakhaté ca Brésil moom mi ngi topp comme émission bi Ibrahima Khalil Sène moom mi ngi topp émission bi ñu ngi koy siyaar bu baax a baax dem ba tubaab di siyaare Ibrahima Faye ak waajuram bu góor Abdou Faye ak Seydou ñu leen di siyaare bu baax a baax ak suñu xaalis bi mbooleem mbokk tubaab yi ak kuréelu waa kër suñu Mokhtar si la nga xamante ni ñooy teewe liggéeyu kër ga ak mbooleem ñi nga xamante ni ñi topp émission bi dañu bëggoon di seen tur te yàlla dogalu ko mel ne suñu technicien bi ñuy xamal ne fukki minute moo des ci émission bi sax liñ bëggoon a waxtaane fukki minute ak juróom moo des ci émission bi te mel na sax liñ bëggoon a waxtaane lépp waxtaane wuñ ko kon suñu Babacar fekkee am nga foofu ay laaj ci li nga xam ne moo lañu war a waxtaane dañ ci dégg insha allah taala ñu jublu ci balaa mbokk yi di duggaat bi jërëjëf suñu jërëjëf ci leera moom sa boobu ñoo ngi nuyu soxna maam ji baax a baax moom daa mel dañoo gëj a gàggal si baax sax waaw mu mel ne mbokk mi dafa gént ndaw soo xam ne muy bëgganteel la nee na muy bëgganteel waaye wax ko daal waaye neen day faral di gént di nekk ak moom lu bari jàpp loxo nag waaw jërëjëf gént koo xam ne da nga koy bëgg dafa am loo xam ne nii moom lañu waxoon ne jineer ak diwant daa am koo xam ne da nga koo bëgg sa xel nekk ci moom wala nga sopp ko mu doon ko siiw ci réew mi nga gént di ànd ak moom wala nga gént di wax ak moom loolu mën naa am li nga xam ne ni sa xel ak sa xol da ko liggéey da ko travaillé ba mu daje bi nga tëddee moom mooy génn léegi nga koy xalaat mu ngi ay gént waaye gént daal gis koo xam ne sax sopp da nga jàpp ci loxo bi moom loolu mën naa doon loo xamante si nii fekkee ba nga jàppee ci loxo ba ànd na ca ak yow ci la nga bëgg mën naa doon loo xam ne nii boo jógee dox ca ngir mu doon sa soxna wala nga ànd ak moom mën naa bañ a jafe fekkee da nga jàpp ci loxo mu dindi ko kooku noonu bu ñu àndee bu ñu yàgg-yàgg mën nañoo tàggoo xalaat ku lexaal waaw kàlla macha allah mu mel ne dañoo li nga xam ne dañu waroon wax mooy li nga xamante ni moom mooy aju ci ku wéré bi am wéré di xel ak yi nga xam ne moo koy sabab mu mel ne kon suñu da ngay ñëw ci benn rek ci yooyu leeral ni ko balaa keneen a dugg maanaam ki nga xam ne dafa am wéré di xel waaye maanaam njibaram moo ko def waaw jërëjëf suñu Babacar léeg-léeg nga gis nit koo xamante si nii am na mbokk mu dugg technicien des si waxtu bi ndegam bëriwul mën nga ñu téye téléphone bi allo waaw mbokk mi duggee insha allah bismillah salaamaaleykum mbokk mi génn na kon mën nga ñu téye téléphone bi insha allahu taala ñu continuer ci kii bi léeg-léeg nga gis nit koo xamante si nii dara du ko dal mu nekk ci liggéeyam boo xamante si nii bu ko mën a jëriñ la waaye li ñu wax comme noonu sax seytaane la Alxuraan wax ne mooy noonu doomu aadama wa'dallaahi haqqun falaa taxurrannakum al-hayaatu dunya wala yaxurrannakum billaahi al-gharuur inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan waaye nag damay faral di wax ne yàlla bi mu wootee ñu wuyu ji ci ay jullit ñëpp ñoo Muhammad ànd sallallahu alayhi wa sallam ay soppeem lañ ay jullit lañ bi Iblis wootee ñu wuyu ji ci ay jullit nekk ay nit ñëpp ñooñu ay bànni lañ ñooñu noonu ñoo bokk mission ñooñu noonu comme taxawaayu seytaan nañu taxaw kon nit mën naa doon noonu ngir bu àndeek comme seytaane
léeg nag ñoo ñuy wooyee noonu mën nañoo jël lu mel ne ak njabar comme def ko nit ngir ràññee leen nag comme ci mbedd mi dana jafe borom xam-xam moo mën a gis nit xam ne dañ koy njabar wala rab ko jàpp ca na muy waxee wala ca na muy jëfe ku mel ni nag ki nga xam ne nii njibar moo ko jàpp neex naa xam ndax kooku noonu ji ëpp ay waxam mën naa bañ a bëri mën naa doon sax koo xam ne ni dañuy téye làmmiñam ngir mu bañ a wax li muy gis ndax nit boo ko comme liggéeyee dana gis liggéey bi dana xam fa mu nekk mais du lu am xelam dindu ko ndax yàlla sax buy communiqué leen da ngay dégg moom yaa ulil albaab comme nit bu xel génnee ci moom rek ndegam jullee gën a màgg te bu nit ki amul xelam da koy wàcc kon nit ki ñàkk am xel kon lu rëy rëy la xalaa kulli xaal ki nga xamante ni nag comme rab da ko jàpp rab da koy wax loo kooku noonu dana neex xàmmee ci borom xam-xam waaye lépp ci borom xam-xam la ñuy wax waaye signes yëpp comme niroo na ci kii kat dañ ko liggéey kii kat rab ko jàpp kii kat dafa def accident ci kurus waaye xalaa kulli xaal moom lu mën a xew borom xam-xam bu jàkkaarloo moom comme mën na koo xam waaye tamit lu jar a tey la ndax léeg-léeg am na ñoo xam ne nii seen wér gi xel góor yàlla la ñuy tooñ mu teg leen am na ñoo xam ne tamit dañuy bokk ci famille boo xam ne nii famille bu set lañ famille alxuraan lañ ñu baax lañ ay wàllu yu lañ mujjul nag nar a rax fa famille ba ci ak njubali wala ak sàggan léegi suñu borom natt ko teg ko loo xam ne nii da koy sàmme deret ji da koy sàmme deret ji su ko defee kooku noonu lu mën a mooy yàlla wala lu mooy yàlla amutum xel duñ ko ko topp léegi su ko defee bu faatoo mën a noppalu am koo xamante si nii dafa tooñ ak góor yàlla wala dafa gis góor yàlla gi xam ne kii kat bu continuer dem léegi mën naa mooy yàlla bàkkaar bu mag boo xam ne mën na ko dugal safara te ci deret ju baax la bokkoon comme mu teg ko loolu mu doon am na am na ñoo xamante si nii nag dañuy topp ay rab te ñu ko maîtriser dina ba si yàgg rab ya comme jëmmal leen yàqal leen ba teg leen loolu ñooñu noonu nag moom neex na faj waaye ki nga xamante ne nii tamit dafa nekk ci kurus di ci liggéey yàlla dogal mu jël lu mu àttanu mi ngi mel na rek nga duy ñaari booli suuf ba mu fees léegi ñu ne la suuf si jal bi yaa ko yóbbu fee nga ne naa ko jëluloo daal di jël ñaari booli yoo xam ne nii nit àttanu ko nga yenu ko na muy jàppe sa yaram bi ba lu nekk mën caa am dog tooy lu nekk mën caa am ba nga xam ne sax bakkan xañ na ji loolu la léeg-léeg nag nit day gis loo xamante ne nii dañ ne ko lii boo ko defee am lii wala lii boo ko defee lii mooy am mu jël ko war koo liggéey ci at wala ci weer mu jël ko liggéey ko ci ñaari fan bu boobaa la nga xamante ne nii moom lay woo ci kurus bu loolu la ñëwee mën na koo jommal mën na ko yàqal kon lu niroo la te bokkul loolu xam naa émission spéciale lañ ci def ko defee duñ mën a duñ tijji leen bi dañuy ñëw rek soow yàlla ñu sooba ji comme wax ndax xam naa ne moom lañ bëggoon tijjee sax waaye yàlla dogal ñi nga xamante ne bëgg nañoo ànd ak ñun émission bi ci seen aajo comme seen itte ak safoo émission bi tax ba nañ ko bëgg woon demee noonu waaye ndegam temps bi des na la tuuti rek nañ ci profité boo amee beneen question ci loolu wala ci bëgg a leerlu incha allah ñu leeral la ko ba tey tamit fekkee mbokk yi moom am na benn laaj bu ñu bëgg a laaj mën nga bàyyiwaat téléphone bi tuuti incha allahu taala ñu ànd ak ñoom ci li nga xam ne nii mooy waxtaan bi ñu ubbiwaat muy ñi nga xam ne ñoom gën di xel incha allah. ok jërëjëf sëñ Guèye mu mel ne li des ci temps bi sax bëriwul. naa ne ay minutes moo ngi des waaye am na solo ci li nga leeral mooy ki nga xam ne dafa am wér-gu xel dañ ko daal teg ko. waaw mu mel ne kon buñ cee xool li ëpp moom day mooy gën a noppi. par rapport ak kenn numéro bi. waaw ci 77 mën nañoo woo ci 77 715 08 10. kon ki ëpp mu ne ki nga xam ne dafa am wér-gu xel waaye dañ ko teg maanaam dañ ko jibar wala lu ni mel. kon li ëpp moom ci liñ mën a dégg ci li nga wax mooy li ëpp moom mooy gën a nekk calme keneen koo xam ne rab moo ko teg wala leneen. kon kooku waaye comme temps bi njëkk nañu maanaam xam naa ne dañuy bàyyi beneen yoon dinañ ci gën a leeral ndax mën naa am xëy na virus bi ci temps bi bëriwul mbokk mi noonu dugg sànq kon mën nga ñoo woo ci 77 715 010 ñu àggale ngeen di gis ci émission bi incha allah. waaw jërëjëf sëñ Babacar ci tënk bu am solo boobu noonu léeg-léeg nga gis nit koo xamante ne nii dafay ñëw ci yow wala da nga koy gis muy communiquer loo xamante ne nii dafay leer fekk alxuraan dafay leer nga xam ne kii dafa def soog rek waaye borom xam-xam la. ñi ñu wax ne dañoo wér di xel léeg-léeg nga gis leer lay am bu leer bu bindee nga waaru léegi bu waxee xam-xam comme nga waaru waaye lu mel ne comme kurus nag dafa am ay turi yàlla am lu ñuy wax ak alxuraan ak yeneen téere ak ay lu ñuy wax ay talsam ak ay turu binde
waaye lu ci nekk rek dafa tegu ci xam ndax suñu borom dañuy wax ne yéen ñi xamul laaj leen ñi xam parce que lu ala si kër yi dugg naa temps la moom léeg-léeg nag nit waajuram dafay jógee mu gis ca ay kàggu ya loo xamante si ni xam-xam la mooy naa ko jël liggéey ko fekk waajuram nam selle woon ak at yema amoon ak nam mënoon sàmmonte ak lam attanoon ci ay sarax moom attanu ko léegi su ko defee mu jël ko tàmbali doo liggéey rek bu xalawaam nga feeñoo lam ko wax bu ko deful rek mën na koo jommal am naa sama benn xarit bu ma doon nettali ne am na koo xam ne ba mu duggee xalwatu bi mu nekkee ci biir dafa dem ba ci yàgg rawaan yi ñëw daan ne ko defal da nga waxoon muy naka ñu ne ko ñun def nañ li ñu war a def yaa def li nga war a def nee nañ bi mu naka rek ñu faat ko daggate ko teg ko bind ab leetar teg ko ci kawam ne ko ñun def nañ li ñu war a def yaa def li nga war a def am na ku ma nettali tamit ne ma bi mu duggee xalwatu dafa dem ba ci yàgg mu gis benn tabaxkat maçon muy raax couranteer bi raax ko bu noppi xam naa am jaxate la bay dem di raax bunt bi rek mu génn daal di daw léegi tamit nga gis nit koo xam ne nii day nekk ci li mu nekk ci kursam ci fullaam dem ba ci yàgg mu génn di wax naan maanaam yaa jabaaru man yaa xar lu ci nekk rek ci ak ñàkk xam la tegu ci ki nga xam ne day dawal saret te xamul ñu ngi koy dawale tegu ko ci am xelam wala kii dawal oto te tegu ko ci wala ki nga xam ne dafay faj comme mënu ko nga xam ne da ko mbubboo toujours soog yooyu noonu da leen dal kon ndegam nag waxtu bi comme ñett nañu juróomi minute moom moo des ci émission bi kon dañ lay bàyyi comme nga nuyoo sant ñu doon woote comme gërëm war a nuyu ko fàttewoon incha allah nuyu ko dafay ñu tàggatoo. jërëjëf sëñ bi jërëjëf mbokk yi ñëwoon teewlu ci taxawaay bi ndax itam yëg nañ yittewoo ngeen yittewoo émission bi ba tax na sax daanaka li ëpp ci affaire yi sax mën nga ko wuyu waaye ñoo ngi leen di siyaara te di leen sant fu waaye mën nekk di wax ne mën ngeen ñuy topp ci talaata bi nekk ci 22h ba 23h incha allah di siyaara waat bu baax a baax suñu mbokk yi ci léegi ci seen taxawaay ni ko waxoon ci bay jàll di wax ne itam ñi nga xam ne ñoo ngi ci alage bi tey di xëy na ñëw ci dëkk bi ñuy gën a bàyyi xel maanaam tool bi ñi nga xam ne itam ñooy yeewoo ci dëkk bi itam ñu bàyyi xel bu baax a baax dëkk bi nga xam ne dëkk bu wàccuwaay la di wax ne itam ñi nga xam ne ñoo am wér-gu xel ci jamonoy nawet la ñu nekk nañu leen di gën a bàyyi xel ci waxtu yi bu xëy ne ci leen jéem a orienté foo xam ne du leen garaw duñu am ay gaañu-gaañu te itam gannaaw bu loolu jàllee ñu di suuraale bu baax a baax ci lu mel ne di lekk ndax dañ koy yittewoo lool léegi-léegi itam nga gis ci koo xam ne day am doom boo xam ne moo xam kañ la ko dal noo mën a def ba mu faju rek def ko ngir liggéey loolu subhanahu wa taala ci ñoom ñoo ngi leen di siyaara bu baax te di leen jox di daje ci beneen talaata incha allah waaw kontaan nañ bu baax a baax itam ñi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu ak itam ñi nga xam ne itam saa yu nekk ñoom ñuy daw di ñu laaj kañ daal émission bi di ko fàttali ko kii doogu koy doo ñoo ñaan yàlla dafa leen taw fii dafa leen taysir di ñaan ñu teewaat ci jàmm fekkaat nañu jàmm incha allah jërëjëf suñu gis ñoo ngi lay siyaara bu baax a baax moom it di xare nañu jërëjëf suñu Babacar ci nuyoo bu matale boobu noonu ñu ngi sant bu baax a baax ñi nga xamante ni àndoon nañ ñu liggéey bi di ñaanal suñu borom ñi nga xamante ni ci atum 2020 bi doon nañ def ba ñi nga xam ne am nañ ko yàlla nañ ko muurloo te yeneen topp ci yoo xamante ni lu gën bu fekkee lu gën ci ñoom la ñi nga xam ne yàlla dogaloon na ñu koy def te yàlla dogaloon ñu am ko ñu ngi ñaan bu gënee ci ñoom bu ñu defaatee yàlla may leen ko ñi ngi ñaanal bu baax a baax tamit ñi nga xam ne dañ doon def defam te am ko yàlla dogal ñu am ko yàlla leen jëkk te ñu muurloo ko te dina nekk seen kanam yëpp gën a yomb dañ doon def ñi nga xam ne tamit ñi ngi ko doon def ñu ngi nekk ci deuxième tour yi yàlla may leen ci dem bu gënee ci ñoom di ñaanal ñu nekk ci hôpital yi suñu borom tëgg seen bopp ñu nekk ci kaso yi te ak njuum te dugal leen ko suñu borom génn leen ci jàmm di ñaanal réew mi ci jàmm di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jógee ci dëkk yi dëkkaan yi jëm ci màggal ga ñaan yàlla teg leen ci yoonu jàmm ca aar leen def leen wërsëg lu ñu mën a màggale di siyaare bu baax a baax ñi nga xamante ne ñi ngi doon topp émission bi di ci soññi di ci sonn di ko topp lu ci dëng ñu wax ñu ko mel ne Serigne Ngoné moom kuy topp émission bi la bu baax a baax a baax ñi ngi siyaare bu baax a baax ñi nga xamante ne tamit fu ñu toll ñi ngi nemmeeku laaj ban bés la di siyaare waa Xombal gépp bàyyiwuñ kenn di siyaare waa Touba
ak ñi nga xam ne ñi ngi Dakar topp émission bi ak Ibra Fall mi nga xam ne si mu ngi ci Maroc waaye bu émission bi tàmbali rek moom Mouhamed Diagne danañ dugg ak suñu Mamadou Diakhaté mi nga xam ne mi ngi Brésil wala mi ngi Assane ak suñu Modou Ba mi nga xam ne mi ngi fii ci dëkk bi mu mel ne nag lii lañ leen fi indiloon seen ëttu xam-xam ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Serigne Guédé Sylla mu fekk woon ci ak Serigne Babacar Sylla ci kaddu gi Serigne Guédé Sylla ci technique bi gisee moo ci nekkoon kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu